kon naa waxtu ji nag naa wax ji de dëgg yàlla sama kanam yi ñaan trop léegi mu commencé niroog njaayeen mais asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu alaaji j'ai pitié alaaji j'ai pitié wax dëgg yàlla may toog nii sama xel dem ci Ousmane Sonko ndeysaan ma ne alaaji j'ai pitié vraiment quoi boo nekkee koo xam ne yàlla dala may nga am un peu d'avance sur les gens c'est-à-dire su ma nee avance mooy avance ci temps maanaam yow li bëgg ñëw nga mën koo gis mën a prévenir doomu aadama yi ne leen kat léeg-léeg li mu ngi ñëw moytu leen ko bu la yàlla may loolu doon vraiment nattu na la quoi barki yàlla mais alaaji Sonko wax dëgg yàlla maa ngi I feel your pain quoi maa ngi yëg sa mais je sais xam nga toog nga prévenir nga ñu fan yi nii yëpp yaa ngi wax naan piège yi ngi ñëw léeg lii xam nga lépp lu jëm ci mërs ak lépp dinañ ko indiwaat prévenir nga quoi mais xoolal instant bi nii ndeysaan su ma tourné fu ma tourné gis ay Adji Sarr ñuy wax ay wax Adji Sarr ay Ndexadi Njaay moo def léegi Ndexadi li mu def ñaaw na c'est mais réalisons quoi je veux dire mais dañu réaliser que ni c'est un piège bu ñu bëgg a dugal instant bi nii ñu perdre le temps di wax ci ay mbirum Adji Sarr ak ay affaire yooyu noonu bon Sénégal nag moo bëgg sensationnel quoi c'est ça waaw donc ñun ñii les créateurs de vidéo sax dañ koy xam quoi boo defee vidéo sur ce sensationnel day am ay vues boo defee nag ci loo xam ne luy xamal nit ñi la wala luy yeete moom béeboo nga lem say kaakat toog xam ni tu vas servir à rien doo am dara waaw donc muy noonu quoi foofu la ñu toll mais nii man su ma gisee ci internet bi partout instant bi nii ñuy waxaat ay waxu Adji Sarr di sulliwaat ay affaires yoo xam ne mais dëgg pourtant ñun xam nañ que ni yow Ndexadi Njaay taxaw na nee na moom dafa doon fen léegi dina fenaat waaye léegi ñun lan la ñuy doy ay fen lu ñu koy laay fii ay yaay imaginer góor boo xam ne sa morom jigéen sa moromu jéeg da lay naan ay bàjjan naan la yaay sama bàjjen astafirullah quel pays mais genre live yooyu noonu laa bëgg ngeen wax ma benn góor bu mat góor boo xam ne xam ngeen que ni intellectuellement ci xel góor la ci xol góor la ci jëmm góor la du yiw bi du yos toog fa di leen seetaan nii quoi di leen cons naturellement wan leen ma je vous mets au défi ngeen wan na benn góor bu mat góor boo xam ne dina seetaan genre live yooyu noonu bon je suis vraiment désolé nag quoi li may wax nii vidéo bi xam naa dama ko bàyyi doon sor parce que dama ci bëgg a wax a bëri am na lu mu métti daal maanaam Ousmane Sonko lay xalaat man moom lay xalaat moom ci boppam c'est-à-dire bu toogee ba xool ba ne mais pourtant bu ma leen di waxee que ni xoolal dalee koy prédire moom loolu mooy problème mooy dalee koy prédire dalee naan que ni lii mooy ñëw bu ñëwee nag nii lay demee mais bu leen daanu ci piège yi yéen patriotes kat des fois en réalité yéen a yokk nit ñi yéen leen di jox visibilité mais ak ay dëgg dëgg ñi nag seen plan bi préparé nañ ko bu yàgg fan nañ jaar la Ndexadi lan nañ ko def loo luñ ko wax loo luñ ko jox luñ ko won luñ ko mosal ba tax moom mu jugaat nee na day weddiwaat ay kàddu démbam man daal en tout cas gars yi xam naa que ni am nañ lu fort daal am nañ lu fort loo xam ne day soppi xelu doomu aadama yàlla nañ ci yàlla musal waaw bu nekkee li ñuy dund ak li ñu xamal li ñuy yëg ay principe la yoo xam ne wax dëgg yàlla en tout cas yàlla bu ñu ko alalu àddina yi jaral quoi waaw man moom àllaaxira moom ku ma ci yëkkatil 1 franc sax jox ma ko ma trahir tous mes principes de terrestre ça moom c'est sûr et certain waaw mais day fekk mu jar ko mais alalu àddina bii mais come on yàlla nañ ci yàlla musal ci ay waaw bu tax nga war a toog naa ay dama doon fen Ndexadi Njaay sa lu mu def fa garaaw parce que moom normalement elle a été jugée normalement elle a témoigné wax na lu muy wax mais tey bu ñu jógee ne loolu noonu yëpp mu doon wax noonu da doon fen kon ça veut dire que moom daf sax fen justice mais bon bref mais bëgguma xuus trop sax ci affaire boobu noonu quoi peut-être qu'il faudrait ñu def ci benn vidéo boo xam ne on va parler à tous que ce soit ñoom ñi nga xam que ni ñoom ñooy foo seen foo que ce soit ñun ñi nga xam que ni ñun ñoo leen di partager waat joxaat leen visibilité boo xam ne wax dëgg yàlla le Sénégal n'en a pas besoin instant bi fii ñu toll nii waaw wala boog et cetera quoi donc c'est ça métti na ma trop métti na ma parce que Ousmane Sonko laay xalaat man loolu moom mooy sama problème waa ji bu toogee ba wéet ba xoolaat quoi mais Sonko tonton
keep rek xam na laa ko mën a waxee sax mais xam nga stay strong quoi yow xamal nga ni missionnaire nga sa mission nag bokk na ci mission yi gën a tar mooy population sénégalaise bi nga gis loo leen xam loo leen xàmmee loo leen nangu loo leen sama genre gi ñoo fi bëri boo ma newoon léegi xoolal pétrole la ni nii ni ñuy def ba kii ko nii lii moo intéressé pays bi lii moo tax nga am richesse du ma la déglu dama la sax dul déglu waaw au pire damay nekk foofu naan waa Sonko c'est le plus grand c'est le plus fort c'est le plus beau mais du ma sax déglu li nga xam que loo nga may wax lu am njëriñ mais bu quelque chose de sensationnel jógee fële ay surtout nag mbirum yàlla baal quoi mais Sénégal dañoo bëgg mbirum góor ak jigéen daal surtout boobu moom la waa ji doon wax rek ma laa ndeysaan dans cette course au billet rose j'ai vu mourir mes héros mais Mollah Morgun loolu la doon wax moom ci boppam naan Sénégal dañoo bëgg boo bëggee am vue boo bëggee ñu déglu la waxal waxu taat ça c'est prouvé quoi c'est dommage nag c'est vraiment dommage waaw attaqué ma kenn je ne juge personne waaw ku la neex sax ku mu neex sax nga doon góor yàlla dëgg pire dem ne da ngay seetaani ay live góor jigéen yaa xam sama yoon new si man wax dëgg yàlla je ne juge personne sama yoon new si def la lu neex waaw mais li ma leer moom mooy que ni genre live yooyu noonu doo fa dox ba fekk fa nit ku baax ci ñi seetaan sax rek nag doo fa fekk nit ku baax doo fa fekk nit ku nite doo fa fekk góor yàlla doo fa fekk maanaam jigéen bu gëm boppam doo fa fekk nit koo xam ne am na ay principe c'est impossible bu ñu fa nekkee ay millions tamit ñoo xam ne ñoom ñooy suivre amul kenn koo xam ne mën nga ma ne kii ndeyam baax na ngeen jégal ma de ngeen jégal ma wax dëgg yàlla peut-être li may wax dina choquer certaines personnes waaw mais ça ne veut pas dire que ni jusqu'à ce que ngeen di gis vidéo bi nii ça veut pas dire que ni peut-être daan ngeen seetaan mais ça veut pas dire que forcément da ngeen bon quoi mais je veux juste vous dire que ni bu nekkee da ngeen jàpp que ni ay nit ngeen yu nite xam leen que ni genre live yooyu noonu nit ku nite du ci perte temps quoi I'm sorry waaw mais c'est ça la vérité li mooy dëgg surtout nag bu dee góor waaw surtout bu nekkee yàlla may na la jëmm góor surtout waaw parce que yàlla àdduna moom li ñu gis nañuy jugé quoi bu la yàlla may jëmm góor ba pare yow ngay déglu ay dem di déglu ji ay koo xam ne par exemple benn Adamo rek nga koy déglu da ngay tàmbali rek mu daggal saaga sa yaay saaga sa come on mais loolu naka la nga nit di toogee di déglu koo xam ne day saaga rek mais come on monde bi c'est vraiment un monde à l'envers quoi c'est vraiment un monde sans dessous quoi loolu mooy problème bi waaw donc foofu rek laa yërëmee Ousmane Sonko waaw parce que nii moom instant yi am nañ poñ dinañ ko jéem a def événement waaw parce que xam nañ que ni wax ne lu Sénégalais yi di réagir bien il nous faut ignorer sinon lii ñuy ñëw di dem nii fii ñuy ñëw di dem nii mais yàgg naa leen ko wax ne leen 2027 ça passe ou ça se casse la gueule ngeen jégal ma ci kàddu gi bëgguma di wax loo xam ne à chaque fois bëgguma luy manque de respect quoi mais c'est ça la pure réalité des fois boo waxee dëgg dañuy naan non li muy waxee dëgg mel noonu fii ak 2027 jàll 2027 ce sera nan laa koy waxee xam sax nu ma ko mën a waxee quoi mais une vraie épreuve te lii ngeen gis nii muy tàmbali nii ci la bokk mooy mbirum mërs yàq der jëm a yàqaat der ci la bokk c'est un des premiers pas gis nag ñun sénégalais bu ñu doxee ba topp leen ñoom ci seen i ay affaire naan dañuy jéem a setal ak dañuy jéem a weddeeg dañuy jéem a xas ay ndey xat yaay di nekk fi patriote naan dañ koy saagaak dañ koy yu kër xamul loolu ko mën a xamal loolu ko mën a jàngal lan dara nit lu mu bëggul gis mënoo ko wan ba mu gis ko donc pourquoi perdre le temps à lui répondre quoi pourquoi mais c'est le Sénégal nag quoi tamit wax dëgg yàlla kuy def vidéo boo fa bëggee ay vues mais waxal ci bullshit ya ngeen jégal ma waaw mais duggal ca mbalit ma nga wax ca bullshit ya waaw après da nga si commentaire ku ñëw naa la ay non xam nga léegi nii waroo leen wax ci ñii sénégalais yi ko bëgg et les créateurs de contenu le savent dañ ko xam donc ñoom ca la ñuy lijjanti seen bopp c'est ça boo mel ni man nekk fii naan ay da ngeen may principal yi doo ko am gat ngeen baal ma mais dara doo ko yor t'as pas de vue t'as nothing foofu le monde bi toll créateurs yi xam nañ que ni sénégalais yi lii lañ bëgg loolu lañ leen jox c'est aussi simple que ça donc c'est à nous le peuple sénégalais d'être plus exigeant waaw bëgg nañ Sonko mais dégluwuñ ko
dégluwuñ ko toppuñu ko dégluwuñ ko toppuñu ko donc c'est ça le problème mais moom il nous prévient il nous a prévenu maintes fois lii xanaa novembre sax 8 novembre ci Terra meeting boo waxoon na lii xamatuma kañ la woon quoi mais lii nii exactement sax lii waxoon na ko lii di xew nii mais ñun moom ñoom dañuy topp rek Adji Sarr Ndeye li mu wax mais on s'en fout de Ndeye Khady wax wax on s'en naa ci def vidéo de naa ci def vidéo incha allah vidéo bu baax préparé wax ak ñëpp mu des fois mu sori parce que lii xam nga des fois tam li ngeen naa ignorer mais boo gisee nit ñi ni ñu ci toppee da lay metti quoi c'est vraiment désolé mais c'est grave. Yàlla baax